secret bii nag ñi nga xam ne sàcc yi dañ leen a sonal lool, maanaam képp koo xam ne bëgg nga mucc ci sàcc sa kër wala sa barabu liggéeyukaay na nga def secret bi incha allahu taala. alxuraan ji wér péng la nag, lenn gënu ko wër. weexal bi ñu ciy laaj mooy nga jël sa baaraam daal di aimé vidéo bi nga like ko incha allahu taala. loolu képp la ñuy sàkk ci yéen. su ko defee lii ngay def dañ koy bind ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala. lan ngay bind? auzu billahi samiil alim min ashaytaani rajim summun bukmun umyun fahum laa loolu ngay bind. maanaam laa dañ koy baamu ñetti yoon. laa mooy no, mooy déet. soo bindee auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim summun bukmun umyun fahum nga def ñeenti laa. yaa ngi dégg? nga teg ci afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna defaat ñetti laa. daa mel ni ñeenti laa wax mais ñetti laa. yaa ngi dégg? wa jaalna min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa axsaynahum fahum laa. yaa ngi dégg? nga def ñetti laa. yaa maxsaral jinni wal insi in istataatum an tanfuzu min aqtiri samawati wal ardi fanfuzu laa. nga def ñetti laa. léegi nag gis nga ne am nga ñeenti aaya. aaya bu njëkk bi bu dee sa kër nga koy def, aaya bu njëkk bi danga koy séparer, maanaam laa ñeenti aaya yëpp benn bu nekk ci kër nga koy def. aaya bu njëkk bi koñu penku bi bu ndeyjoor bi. aayab ñaareel bi nga def ko ci koñu penku bi càmmoñ bi. aayab ñetteel bi nga def ko ci koñu sow bu féete ndeyjoor. aayab ñeenteel bi nga def ko ci koñu sow bu féete càmmoñ. defe naa leer na. loolu képp koo xamante ni def nga ko incha allahu taala suñ borom dan la musal ci sàcc, agresseur, maanaam ñooñu nga xam ne daal dañuy def njombe ci guddi te bañ ñu yëg leen. boo ko defee nii incha allahu taala yàlla mën na laa musal ci ñoom bu baax a baax a baax a baax a baax. des na tam benn boo xam ne ci digg kër gi nga koy def. ginnaaw boo defee ñeent yooyu yëpp da ngay bind lii lahul xaq wa lahul mulku wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazala. dégg nga? boo bindee loolu nga def ko ci digg kër gi incha allahu taala sàcc moom dañ koy dégg waaye du la sonal ci kàttanu yàlla. na ngeen ko partagé ngir ñëpp mën cee jëriñu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.